gannaaw ba nu jógee ci former mbër yi wutal leen ay métier wutal leen attestation association FILS ci njiital Cheikh Ahmadou Bamba Mbour dañu fas yéene ànd ak yéen ba seen métier jariñ leen gannaaw formation professionnelle yi ñu amal def ci yéen xam-xam def ci yéen métier ngir gunge leen nag dañ leen a sampal arène de sécurité di agence bi nga xam ne képp ku bëgg a nekk professionnel ci wàllu sécurité boo fa jaaree da nga am attestation da nga am carte professionnelle bu dee ay activités yu lié ci gardiennage wala garde du corps rapproché wala ku leen escorter seen convoi wala seen transport njaayum matériel de sécurité nettoiement professionnel ak déménagement wala nga bëgg ñu la dresser say chien wala ay vidéo de surveillance agence arène de sécurité loolu rekk moo ko tax a sampe ngir yombalal leen jàppandi lépp lu jëm ci wàllu sécurité te ngeen ko yittewoo bu dee ci wàllu formation professionnelle nag ñoom dañ leen a sampal institut de formation au métier de l'économie muy institut bi nga xam ne ak foo mën di nekk ak ci loo mën di yëngu boo bëggee ñu former la ci yile métier daw sil gaaw am sa diplôme nekk professionnel ñu ci wàllu agriculture ci wàllu horticulture ci wàllu élevage entrepreneuriat restauration ci wàllu informatique bureautique wàllu sérigraphie wàllu infographie wàllu mécanique automobile auto école gestion de caisse assistante de direction boo ñëwee ci bile institut danañ la former jox la métier jox la sa diplôme ngay wéy di ko jariñoo kon mbokki Sénégal yéen ndaw ñi nga xam ne amagu leen métier wala formation jafe leen lool daw leen seeti arène de sécurité wala institut de formation bi nga xam ne boo ca tàbbee da nga am diplôme da nga am métier te boo génnee da nga noppal sa bopp bu ngeen bëggee jokkoo ak ñun mën ngeen ñoo woo ci 33 857 50 19 wala ci 77 134 71 94 wala ci 77 471 22 92 kon mbokki Sénégal yéen jeunesse bi laay waxal association FILS njiital Cheikh Ahmadou Bamba Mbour ñii ñëw fas yéene tontu ci seen i laaj lu jëm ci wàllu formation ngeen bëgg a nekk ay professionnel lu jëm ci wàllu formation ngeen bëgg a nekk boroomi métier ngir mën a laaj seen i àq ak seen i yelleef ñu ne formation yi nag ñu ngi war a amal démarrage officiel bi le 13 février fii ci Parcelles Assainies unité 22 numéro 244 kon daw leen gaaw mbokk yi inscrire waajal seen formation bu jaar yoon ngir am métier bi méngoog seen bëgg-bëgg kon mbir maa ngoog mbiri ñëpp la képp ku bëgg a formé wu dawal gaaw ndax ndaw ñi rekk ko tax a sampe ci diwaanu Sénégal. Mbaye Coro Mandela nattu bi ma lay wax nii moo am ci affaire cybercriminalité la ay données personnelles ak genre yooyu ñu ne dañu am benn yooyu du ma ci dugg quoi du ma dugg au fond. waaw parce que dossier bi comme mu ngi en cours mais ni ñu ko traité ak yenn presse yi nekk Sénégal lu mel ni TFM vraiment nag dafa jot mu arrêté. TFM ni mu nekkee moom ak l'observateur wallahi dafa jot ñu arrêté li ñu nekkee ndax ñaaw na lool nee naa la imam Alioune Badara Ndao man TFM taxoon na ragal l'observateur taxoon na ma jàpp ni imam ba Alioune Badara Ndao terroriste la surtout nag Mouhamadou Mohamed Ndiaye kooku war naa xool ci turam bi ni mu màggee war naa xool li muy revue de presse ak ni mu koy waxee ñaaw na Mouhamadou Mohamed Ndiaye bi ma koy déglu muy revue de presse ci imam Ndao non da nga naan imam Ndao kii moo bon ndekete yépp dara du ci dëgg te li ma netti ci l'observateur li ma metti ci l'observateur mooy ñoom l'observateur du maanaam da ngay dem brigade avant ngay génn fa nga nekk ñoom génnee nañ li nekk ci biir rapport bi ba def ko ci seen journal mais loolu dafa grave dal na Baye Assane Mesere Baye Assane ma nga fa nga koy entendre génnagul ñu revue de presse Sen TV ak l'observateur ñu ak TFM ñu revue de presse ne Baye Assane nangu na liñ ko doon waxal ba nee na moo ko def nee na buzz moo ko ci dugaloon. te loolu nekkul ci rapport bi te ci PV bi ñoom PV bi du génnagum sax yow doo paree gum audition sax ñoom ñu génn wax li nekk ci biir PV bi te li ñuy wax bu doon day méngoog li nekk dëgg sax. nga ni waa mais dañuy wax ay kàcc kese léegi nag tey dafa dal ci koo xam ni. présentatrice d'émission la ci média la nekk journaliste la lu mu bon wala bu dul journaliste yi dafa bokk ci corps bi ñu naan presse bu bokk ci groupe bi ñu naan Walfadjri xanaa boobu solidarité war na mën a am waxuñu bu leen wax li am waaye nit ki boo ko mënta jàppale bu ko enfoncé nit ki su ngeen bokkee métier ñu takkal ko wala ñu tuumaal ko wala ñu convoqué ko mais nit mën nañ la convoqué sax ci témoin ça ne veut pas dire ku ñu woo police wala ku ñu woo gendarmerie wala ku ñu convoqué rek da ngaa def am nga présomption d'innocence waaye léegi nit ki soo ko mënta bokk ak moom corps soo ko mënta protéger mais bàyyi ko bu ko enfoncé mais toog dem ba wax sax di wax loo xam ne Coro Mandela defu ci dara Coro démb biñ ko woowee mardi audition bi eggul audition bu eggul nan la ñuy xëyee di ci revue de presse
man maa ngi fa woon man dama ci am lu ma leer ndax mardi fa laa ndogoo man këram man kër Coro Mandela laa ndogoo mardi bii passé mardi bi ñu ko njëkkee woo këram laa ndogoo damaa toog tuuti 18h di jot ñu ŋàbb ko di ko indi man pour man daa demoon aussi ñi di far doom yu ñoragul ñu indiwaat ko man loolu laa jàppoon ndekete boobu la jógee dafa am malaise dañ koy auditionné ba mu yàgg comme dafa ëmb mu am malaise ñu dagg audition bi ci lañ ko indiwaat ci kër yóbbu ko hôpital ñu bindal ko ay garab ñu indiwaat ko ba sax am na indisponibilité nga xam ne bindal nañ ko ni moom munul dem ci yooyu mu dellusiwaat këram ñu ndogoo bi ñuy ndogu sax ndoguwul mu ngi tëdd ci biir néegam génnul sax ndogu te ñun mooñ daan defaral ndogu nekk ku baax nekk ku yaatu nekk ku baax ku ubbeeku koo xam ni oh vraiment nit ku baax koo xamante ni zéro détail parce que man mën naa wax si moom parce que ba ma ko xamee léegi yàggagul yàgg boobu mais yàlla dogal na moom moo ma sax gis bëggal ma boppam loolu moo lay wane rek nitu dëgg la parce que man képp ku may gis di ma encouragé di ma bëgg ba di ma xëcc si sa bopp rek damay jàpp da nga dëggu parce que man moom soo nekkee défiant doo ma bëgg parce que li may wax waxuma pour lu neex kenn yow mi may jéem a bëgg sax boo defee loolu yoon ma taxaw attaqué ko wax ko kon man farfarloowu ma damay jàpp ni ku ma bëgg rek wala ku ma xëcc rek damay jàpp ni nit ku baax nga man loolu laa jàpp parce que tamit wax dëgg ngay xaritoo koo xam ne day wax dëgg yombul parce que am na ñoo xam ne dañuy bëgg ku leen jay ku leen di wax lu leen neex soo dee wax dëgg da nga leen di gêner wala da nga leen di déranger kon Coro Mandela man lii laa xam ci moom kon man waxuma dafa def waxuma deful waxuma it bu defee naka nit ñi wax waaye nag nit koo xam ne defagul nga taxaw di yàq deram te mu bokk ci métier te mu bokk ci sa koor Babacar loolu dañ ko war a dénoncer ndax lafañ yi Thione Seck way na ko lafañ yi bennoo nañu gaana yi bennoo nañu gumba yi bennoo nañu xam nga corps médical bi koo laal keneen gis nga tey médecin buñ ci woo da ngay gis koo xam day opérer nit sa def ci erreur wala muy raw leen di sa def ci erreur mu dee nit bu juumul ci métier ci lu muy juum médecin yëpp jug taxaw même buñ ci mënul dara dinañ jug taxaw indigné wu parce que loolu mooy solidarité nga dem ci enseignants yi pareil dàmboojo ngi nii moo leen gën a wowle li ñuy jàppee gars yi yëpp mën nañ ko jàmbooj lañ gën a bëgg a jàpp mais ñemewuñ koo jàpp parce que koo ko jàppee enseignants yi génne élèves yi étudiants yi boo laalee benn étudiant yëpp jóg taxaw mais presse nu mu amee doole ci Sénégal nga xam ne benn acteur politique mënul dem sans la presse ñu jàpp leen di leen néewal doole di leen toroxal di leen tëj ci kaso yi lu ci lu tegul yoon muy jàll kon yéen a bon yéen a war a xoolaat seen bopp. seen toogaay xool jot na de. parce que presse képp kuy def conférence de presse tey su ngeen manqué ne leen defuñu lépp lu nguur gi di def ànduñu ci tànk génnewuñ Pape Ndiaye ci kaso bi mais yow Pape Ndiaye du fanaan du toog kaso. parce que lafañ boromi mbaam lay àndal mbay. lafañ borom mbaam lay àndal. artiste acteur politique ñooñu dañoo mën a dem sans presse Sénégal kan moo fi mën a dem sans presse kan moo fi mën a dem sans presse surtout maa nag politicien nga xam ne presse moom mooy jumtukaayam numéro 1 presse di 4e pouvoir ci pays ngeen mën a ñàkkal seen bopp fayda ba nguur gi di leen fowee nguur gi di leen doyadal di jàpp ci yéen di tëj di leen toroxal léegi loolu doyatul mais da ngeen di enfoncé seen biir ngir lan moo tax l'observateur nekkee nii ci Sénégal ñu bëgg leen bàyyee nii Coro Mandela kenn jugé wu ko Coro Mandela dem mardi audition bi eggul ngeen ne Coro li def na lii jàq deru Coro di ko revue de presse mais lii fan lañ ko teg. te man maa fekke ba kan lay laaj Coro mardi bi audition bi eggul ndax dafa amoon malaise. ba pare mu nekk jigéenu wérul am leneen lu ci amaa mbay ñu woo jëkkëram le mercredi. ne ko dañ lay indil li nga xam ne moom mooy convocation bi non da nga koy mu ne leen bàyyi leen man dinaa ko jël si xaaral ma ñëw jël si ko wax leen ma fu ngeen dañ ko doon laaj fu mu dëkk mu ne leen wax leen ma fa nekk ma ñëw jël si ko ñu ne ko non bàyyi ñun ñu indi ko mu tegtal leen kër gi ñu ñëw ba ci kër gi ne non ndax ñu jël indeetuñ convocation dañ koy yóbbu jigéen mais xanaa Coro même bu rayoon nit. boobu bëgg nañoo xam bërëb bi. même bu rayoon nit waaw mooy moo lay wan ni rek maanaam même nguur gi nga war a teg dëgg yoon bi war a teg dëgg dalay fen sax pour ñëw jaay la doole. jëkkër ji ne wax leen ma fu ngeen nekk ma ñëw jël si convocation parce que Coro dafa feebar. mu ne ñu ne ko non yow tegtal ñu kër gi mu tegtal leen kër gi ñu ñëw ba ci kër gi ne ko léegi à la fin dañ koy yóbbu mu ne leen nii kii dafa feebar wan leen këyit gi wane nii Coro dafa feebar te médecin moo ko def pour la 4e fois ou 3e fois nguuru Macky Sall ñu ngi bañ a laal rapport médical ngir def lu leen neex ci Ousmane Sonko nee nañ duñu laal rapport médical bi nga xam ne moom la Ousseynou Gueye def ci viol bi ci feebaram bii ci procès bi passé moom Mame Mbaye Niang ñu ne duñu laal li nga xam ne mooy rapport médical bi waa léegi lan mooy tax nguuru Sénégal
ak justice Sénégal ñuy remettre en cause ay décision médecin parce que décision ba arrangé wu leen médecin nan lay defee rapport médical dossier médical ne kii indisponibilité la am ndawal buur def contre loolu mais loolu est-ce que Mbaye mën nga xalaat loolu nga xam ne ndawal buur moo war a sàmm ne médecin de dafa waat comme man ni ma waatee parce que ni magistrat yi waatee juge yi waatee ko noonu la médecin yi waatee ne dañuy exercer dañuy exercer loi dañuy exercer seen liggéey ci dëgg ci turu askan bi léegi médecin xaatim ci métier nga xam ne koor Mbaye koor lu ko gën a fort yàlla nee na soo demee ci kër médecin mu ne la da ngaa mënutoo woor médecin bindal la ko bul woor yàlla ko mais te yàlla mënoon na ne man sama yoon nekkul ci seen science bi parce que mbirum tubaab la mais xoolal benn administration la benn système la muy médecine ak justice di benn administration léegi ñoom médecine justice di daaneel décision médecin ngir lan ngir exécutif bi bii mooy 2 ou 3 fois justice di daaneel décision médecin ngir bëgg a def li ñu bëgg mais nañ waxante dëgg Khalifa Sall mais dossier médical moo tax atte wuñ ko ci viol mais Ousmane Sonko dossier médical génn na ñu ne duñ ko xool Sitor Ndour mii tey ñu génnee fàtte woon naa ni dañ ciy waxtaan mais dossier médical moo wane ni viol am na ñu tëj ko ci kaso bi mais Thioro Mandela Mbaye médecin yi ki sa jëkkër ji wan leen kayit gi ñu ne duñ ko jël ñi ko jël si woon mel ni ay robot téléguidé c'est que suñu justice bi léegi dafa mel ni que ay robot téléguidé lañ quoi maanaam ñoom dañ leen di bës rek ñuy def amuñu xalaat parce que tey nit ki bu fekkee ni yow dañ la jox ordre bu illégal yow en tant que responsable en tant que homme de tenue mais tu as le droit de désobéir mais doo robot nit nga soo ñëwee ñu ne la demal nga jëli ko sa chef ne la demal nga jëli ko nga dem gis situation yi ak texte ak loi parce que tu agis au nom de la loi na nga xam ni yow homme de tenue bi ak yow agent bi ñuy wax demal nga jëli ngay dem di jëli ñu ne la lu tax nga ni sama supérieur moo ma ko wax mënumaa bañ amoo lay de mën ngaa bañ de éthique nee na la nga bañ yoonu réew mi nee na la nga bañ sa ngor nee na la nga bañ sa diine nee na la nga bañ yaa def lu la neex il faut que mu leer parce que tu dois waaw da nga war a agir au nom de la loi agir au nom de la loi nag bu fekkee sa supérieur dafa bëgg a supérieur dañ ne nul n'est au-dessus de la loi kon yow suñ la joxee ordre yu illégal am nga droit des ordres yu illégal am nga droit nga désobéir surtout nag jigéen wérul même Thioro bu ñu la joxul woon dossier médical buy wane ni Thioro mënul dem di wuy ji wala ku attanul pression wu pamte mais xelu doomu aadama rek moo war a xam ne mi kii même bu rayoon nit dafa am bakkan bu nekk ci biiram mais nag da ngeen fàttaliku tuuti si ginnaaw Ndeye Khady Ndiaye waxoon nañu lu mel nii xaw ma ndax yéen a ngi may dégg ou pas gëj ngeen a réagir si vous êtes là si vous êtes toujours là na ngeen réagir Ndeye Khady Ndiaye waxoon nañu Mbaye lu mel nii ci kaaw témoignage bi mu doon def ci Adji Sarr mais dañ ko fekk foofu brutaliser ko dem na ba doomam nee na buy dem ci douche bi sax day yóbbaale doomam te nee na ko doom bi warut a dugg ci douche bi mais dañ ko boole ñaari garde dañ ko yóbbu far force capitaine Touré ne leen kii dafa doomam matul ñu koy traumatiser moom ba mu koy déglu mu koy wax ci Pape Alé Niang moom Ndeye Khady Ndiaye moo ko waxal boppam garde yi ne dañ koy yóbbu far foofu mandat de dépôt garde à vue médecin bi ne leen kii bu ngeen ko yóbboo day doom ji day dee ndax doom ji daa soxla salaire ñu jàpp Ndeye Khady Ndiaye di ko forcer ne dañ koy yóbbu ba indi ñaari garde corps tiim ko nga xam ne buy teg doom bi ñu koy këf yóbbu ko kon tey la Ndeye Khady Ndiaye doon wax te pourtant droit de la femme ak ñi nga xam ñoo naan droits humains quoi maam ak yelleefu doomu aadama ak les féministes yi fi nekk naan droit de la femme vous êtes où Thioro Ndiaye Thioro Mandela mais dañoo bafoué ay ak yelleefam xam nga lan la mujjee Mbaye dafa dem foofu dafa def malaise fi mu toll nii yóbbu nañ ko hôpital léegi bu dee woon nag lan la ñuy wax non dafa comme ni François Mancabou rek on a une vidéo de 13 minutes dafa mbëkk dee na léegi amul responsable comme ni suñu militaire yi disparaître rek Didier Badji ak kee dañuy jékkee-jékki génn ne waaw seet nañ leen gisuñu leen léegi kon ibbi nañ enquête après ay mbokkam ñàkk ay njabootam ñàkk ay doomam ñàkk après ñu ne jeex na quoi te pourtant tu exerces la loi au nom du peuple sénégalais procureur de la république bi woo Thioro Ndiaye procureur boobu moom moo nekk avocat du peuple
kon procureur boobu di agir ci turu yoon pour jàmme askan bi moo tax. waaw loolu la ko tegee de. mais procureur nag bu bëggee lor ay bakkan ngir teg jàmm loolu mooy lu mu tekki loolu. Coro dawul ndayul fii la jëkk fii la juddoo fii lay liggéeyee wala boog li muy liggéeyee Walfadjri wala waa parti au pouvoir bu ñu ñëwee Walfadjri décision question yu mu leen di posé ak position yu mu am wala site internet bi mu am di défendre li nga xam ne mooy la patrie di def ay débat yu am solo di wax lu neexul nguur gi moo tax ngeen bëgg a profité ci dossier bi mais wax leen jamono boobu Papis Diaw bu TFM li lay wan ni TFM ay naaféq lañ l'observateur maa ko wax Papis Diaw dawal na mandi mbëkk nit ñu tee ko garde à vue ñoom revue de presse wuñ ko pour ma wax leen ni naaféq gi nekk ci ñoom Papis Diaw bu TFM je n'ai rien contre Papis Diaw mais dama leen di expliquer rek naaféq gi l'observateur nekkee Papis Diaw comme si ñoom lay liggéeyee li mu def Coro Mbar Ndiaye defu ko li mu def Pape Ndiaye defu ko Pape Ndiaye bu Walfadjri moom lañ jàppandoo mook Papis Diaw Papis Diaw dafa doon dawal ñu ne dafa mandi dawal mbëkk nit Papis Diaw mu ngi këram mais Pape Ndiaye ma nga kaso te Pape Ndiaye dañ koo tuumaal naan dafa wax kii daa jëf dafa appliqué ba pare dafa dawal mandi loolu lu ñu war a condamner la mu nekk un exemple boo xam ni kenn dootu ko defati c'est quelque chose à bannir bu doon Europe la Papis Diaw du génn ci kaso bi mais Papis Diaw il est libre mu ngi këram tëdd pourtant ñoom l'observateur revue de presse suñ ko binduñu loolu waa léegi tab kii daa naan ba ñëpp xam ko wax ko ñëpp xam ko mais bindu leen ko waaye bu dee Coro Mbar Ndiaye la da ngeen koy bind bu dee Coro Mandela da ngeen koy bind kon yéen a tey li ngeen di def parce que l'enfer c'est pour les autres loolu lay wan ni kon l'observateur ñoo tey li ñuy bind parce que bi mu nekkee seen biir kër te mu nekk dëgg xam nga sax ñoom dañoo sosal Coro li ñu wax moo nekk ci dossier bi amul dañu enfoncé Coro ndax xamaguñ ñu nekk ci dossier bi ndax jour bi ñuy wax loolu Coro audition bi eggul léegi ñoom ñu génn revue de presse ni loolu moo fa am te loolu amul waaye kii liñ ko jàppee moo am ba mu avéré ba mu leer ñoom revue de presse suñ ko binduñu ko ci seen l'observateur kon yéen a tey li ngeen nekkee TFM na ngeen moytu li ngeen nekkee na ngeen l'observateur na ngeen xool seen tra yu bàmmel Coro Mbar Ndiaye Walfadjri yi mu nekk mu leen di déranger léegi kenn seetaanatul beneen télé bu dul Walfadjri loolu moo leen naqari su ngeen bëggee loolu nekk leen ci côté askan bi munoo leen am pépp am pépét munoo leen fi nekk ministre conseiller nekk fi ministre du tourisme léegi ngeen doon xeex 3e mandat 2011 naan fekkee ma ci boole tey fekkee boole leen ci nanguwu leen wax su ma dégg ngeen ne mugg sénégalais yi di dee ngeen di teg seen programme nu mu leen neexee di tuumaal askan bi Sénégal di tàkk mars 2021 ngeen di teg ay mikeek ay way ba pare ngeen bëgg askan bi jox leen bopp munoo leen am nguur gi am askan bi da ngay yéene jàpp benn da ngeen di am askan bi munoo am nguur gi am askan bi da ngay mën a am askan bi nguur gi di la xeex baa nga ànd ak nguur gi askan bi di la xeex lii rek moo fi nekk parce que nguur gi moo nekk di lor askan bi soo àndee nguur gi mais askan bi mënuñu la am léegi Walfadjri li tax ngeen leen di xeex ak di acharné wu ci ñoom ngeen seetaan Pape Ndiaye ñu jàpp ko ci kaso bi mais ay journalistes yi noppi xeexaluñ ko parce que dañoo zalu ci Walfadjri te Walfadjri nag ay kenam daa dëgër de mënuloo leen dara de ndax seen boroom daf leen dénkaane woon saaru Alxuraan la sax Walfadjri dafa yeewu ca fajar te seen boroom daf leen dénkoon askan bi mbay Sidi Lamine nee woon na man duma seen patron c'est le peuple sénégalais qui est votre patron kon moom ñun Walfadjri dañ ñu koo bàyyele population bi bis boroomam di dund loolu la leen wax man duma seen patron vous avez un seul et unique patron muy le peuple sénégalais kon Sidi Lamine Niass moom moo jëloon lii di Walfadjri dénk ko askan bi moo tax gis na sama télé yi ne Walfadjri rek soxlawu ma beneen télé parce que nit da ngay goree ku la bëgg nga bëgg ko ku la fonk nga fonk ko ku la jàpp nga jàpp ko ku la xeeb nga yàpp ko loolu la nit di mel mais di langar-langare ci ñoo xamante ni sa bëgg-bëgg du sa bëgg-bëgg sa bañ-bañ du sa bañ-bañ mbay mbirum Coro Mandela daal lii moo ci am du ma dugg ci fond de dossier bi parce que mu ngi en cours waaye liñ ci def ñoom te dul dëgg dafa mat a leeral askan bi